xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. seetal sunu réew Bassirou Diomaye Faye daal nay annoncé ni dinañ ko dakkal boobu lépp programme ba jëm bi jamono 9e édition bi ñu doon amal di opération citoyen seetal sunu réew daal nañ ko amalee samedi bi ñu weesu ca Géejawaay ay acteurs publics ak ay élus locaux ak citoyens yi daal ciy participer di leen jaajëfal baax baax ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. ab vaste campagne boo xam ne ko doon amal ngir nettoyer ci jamono boo xam ne njiitu réew bu Sénégal daal na koy fekkee muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk nag ab édition boo xam ne daal doon nañ koy dijee ministre de l'intérieur ak thème boo xam ne nag dañuy fexe ba sotal li nga xam ni moo environnement bi waaye tamit renforcer li ñuy wax sécurité publique bi loolu nag ñu daal ci mobiliser ay autorités yu bëree bëri comme le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine et le gouverneur de Dakar Ousmane Kane. Le président de la République daal nay annoncé que ni initiative bi ñu lancé woon depuis 9 mois dina amal nag ab taxawandi maanaam ab pause mu ne nag dinañ jël ab pause ngir xoolaat programme bi nga xam ne moo di seetal suñu réew bu baax a baax ginnaaw ba nag mu nekk nag loo xam ni lu diire lay doon mu nekk suñu responsabilité ñun ñëpp daal ñu fexe nag ba dëkk bi du taq li nga xam ne moo di mbedd yeeg yooyu bañ a am benn taq-taq waaye nag dinañ jël ab pause ci li nga xam ne nag moo di action yi ñu doon def waaye nag du ñu pause dëkk nag ci li nga xam ne moo di action yi ñuy jël ngir du ñu jël pause mukk daal ci li nga xam ne mooy taxaw wàllu environnement bi waaye nag dinañ jël pause ci li nga xam ni moom lañ doon def muy journée seetal suñu réew yi loolu di kàddu yoo xam son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di xamle Ousmane Sonko di wax ak jeunes yi mu ni daal bu leen kenn wax wala kenn fexe rek ba ngeen di ñàkk yaakaar maanaam ngeen di perdre patience. Le premier ministre Ousmane Sonko ci samedi bi demoon na ca Louga ci cadre bu ñuy wax programme seetal suñu réew moom mii jiite gouvernement bi daan na profité ci occasion boobu ne ngir wax ak jeunes yi moom mii nag daal leen di woo ngir ñu def li nga xam ne moo di muñ def ko seen ngàndaay muy s'armer de patience. Le premier ministre Ousmane Sonko moom itam daan nay annoncé lancement boo xam ne ci ay projet wala sax ay chantier yoo xam ne président bëgg na koo jëmmal mu toll ci 60 projets. 60 projets nag yoo xam ni bëgg nañ koo jëmmal ngir mën a soppi li nga xam ni moo di la Sénégal indemnisation bi nga xam ni war nañ koo jox ñi nga xam ñoo les ex-détenus le collectif des ex-détenus politique ñoom ñi nag daal nañuy meer ba futtu ci 500 millions état bëgg a jox le collectif des ex-détenus politique ñoom ñi nag daal wax nañ seen métit nee na nag daal liñ soxla daal mooy ab assist boo xam ne jeunes yi dañ koy daal di am ci li nga xam moom lañ dund mun daal jeunes yi dund nañ ay mbir yu metti lool ba tax sax ñu daal di mbir yoo xam ne kenn mënu koo imaginer mun jeunes yooyu nag nga xam ne yàgg nañ lool ci kaso bi daal di am ay pertes yu bëree bëri maanaam ay mbir yu bëri yoo xam ne ñàkk nañ ko yoo xam ne kenn mënu koo fay ci kaw suuf loolu yi nag ñu ngi ko xamle ci RFM Sidi Mohamed Kounta moom moo ko xamle nekk membre du collectif des ex-détenus et victimes politiques au Sénégal moom monsieur Kounta nag nee na du 500 000 francs daal moom mooy régler seen problème nit koo xam ne dañ ko emprisonné lu toll ci ñaari ati kaso ki nga xam ne dafa perte lu plus de 10 millions francs CFA ci diggante problème yi nga xam ne am na ko ci wàllum njabootam ak liggéeyam ak ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy jàpp daal di koy teg ci yoon daani nag jeunes yooyu ñëpp daal nekkuñu ay bandi nekkuñu ay defkatu ñaawteef ay citoyens yoo xam ne dañoo génnoon ngir défendre seen réew ci jamono boo xam ne dañ leen di teg injustice mun nag daal man sax damay ree tuuti parce que su ma déggee 500 000 francs CFA daal ñeen ñi sax jàpp ni daal dara la loo xam ni mbir la mu am solo waaye nag loolu du dara loo xam ne mën naa régler suñu problème mu ne nit koo xam ne daal dañ koo tëj ñaari weeri kaso ñaari ati kaso 500 000 francs nekkul loo xam ne mën naa régler li nga xam ni moo di problème ci loolee nag ki nga xam ne moo di Amadou Ba de Pastef mën nañu wax ni daal dina koy féelu parce que moom tamit daal na yëkkati ay kàddu daal di wax ci moomu la mbir ndax daal moom mii kat jàpp na ni xaalis bi nga xam ne daan nañ leen koy jox moom Amadou Ba du lenn rek loo xam ni moom Amadou Ba nee na daal ñi nga xam ne nag ñoo amee jafe-jafe yooyu di détenu yi ñoom ñii ak ñi nga xam ne ñoo jëloon ay gaañu ab assistance lañu jot waaye du ab indemnisation ci ab post bu mu def ci Facebook député bii du yoo ci turu Amadou Ba daan na indi ay précision ci mesures yi nga xam ne gouvernement daan na koy jël ci jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo jëlee ay gaañu ak les ex-détenus entre 2021 ba 2023 mu ni famille ñi nga xam ne nag ñoo ñàkk seen bëkkan ak blessé ak les ex-détenus ñoom ñu ne ab assistance lañu jot waaye jot ñu nag la ñuy wax indemnisation waaye nag mu ni loolu yi dina ñëw ginnaaw boo xamee nag dinañ ci am ab taxawaay kon moom daal mi ngi fàttali ni état ba tey ci ak fàttali état bu Sénégal daal dinay jël dogal boobee vendredi bi ñu génn ngir jël ay mesures yu bees ngir taxaw ñi nga xam ñoo les ex-détenus ak yeneen victimes yi nga xam ni amoon nañ ci boobu lépp xew-xew ci jamonoy 2021 ba 2023 1500 personnes dañ leen présélectionné ginnaaw bu ñu defee collectif des dépôts de candidature yi
le secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur Amadou Chérif Diouf daan na indi ay leeral ci processus bi nga xam ni doon nañ ko amal ci migration circulaire bi nga xam ne war nañ ko am ci Espagne muy joxe ay renseignement ni 1500 personnes dinañ leen présélectionné ginnaaw bu nga xamee nag daan nañuy tëj boobu leen mbir muy dépôt candidature yi mu ne nag waaye bu processus bi jeexee nag 370 dossiers la ñuy retenir pour la session 2025 moom monsieur Diouf nag mi nga xam ne ni daal 100 sectionnaires de la cohorte de 2024 plus 250 nouvelles recrues ak yeneen 20 autres personnes yoo xam ne ci demande de l'employeur bi ci la bokk kon ñoom ñi daal ñoom lañ bëgg a yóbbu fële ca Espagne pour ab liggéey boo xam ni war nañ ko faa amal. ba tey lutte contre le blanchiment d'argent CENTIF daal dinay lancé lu ñuy wax task force opérationnelle cellule nationale de traitement des informations financières CENTIF daal nañuy lancé lu ñuy wax la task force opérationnelle libération daal di wax ab délégation boo xam ni délégation CENTIF la daan nañu leen dalal ci directeur général de la police cellule nationale de la traitement des informations financières di CENTIF daal dina suspendi ci li nga xam ne ay publication yoo xam daan nañu ko defoon ci ay rapport ak yu ni mel loolu nag ñu ko amal mooy pôle judiciaire financier di PGF ginnaaw bi nga xam nag ñu ngi continuer di traquer ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak ñeneen ñu bëree bëri cellule nationale de traitement des informations financières moom mii nag dafa am mission ngir analyser et traiter li nga xam ni moo di ay renseignements ngir établir li nga xam ne moo di origine section yi nga xam ne dañ koy am jëmale ko ci ay opération yoo xam ne nag dafay def l'objet ci ay déclaration yoo xam ne yu soupçon lay doon wala sax yoo xam daal dañuy jàpp ni mbirum luubal ak yu ni mel war na cee mën a am comme ñoom ñu ne daal daan nañuy lancer lu ñuy wax lu ñuy wax task force opérationnelle ñoom ñi nga xam ne ñoo di CENTIF. ci Nigéria la xalif général Cheikh Mahi Niass président bi daan na koy dalal muy Bola Ahmed Tinubu la xalif Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass daal di woon nay dem fan yi ñu génn ca Nigéria ngir amal fa wala sax li ko fa yóbbu woon nag mooy célébration bi nga xam ñu ngi koy amal nga nekk àdduna Baye Niass muy Cheikh Ibrahima Niass loolu nag taalibe mi nga xam ne ñoo nekk ca Nigéria ñoom ñoo ko doon amal fan yi ñu génn moom mii nag président ba daan na koy recevoir ca palais ba. ci loolu sax ñoom ñaar daan nañu ànd ak julli àjjuma ñu defee ko nag ci damaa ja nga xam ni moo nekk ca palais ba ñoom ñaar daan nañu amal ay waxtaan yu bëree bëri yoo xam ne sax am na ay collaborateur yu président bi yoo xam ne fekkee nañ ko ak membre yoo xam ne ñu ngi ànd ak délégation bu ki nga xam ne moo di xale bi Cheikh Mahi Niass. États-Unis dina fournir 24 000 fusiles d'assaut à Israël l'administration bu Donald Trump daan nañuy bëgg a envoyer 24 000 ci ay maanaam xeeti ngànnaay yoo xam ne dañ koy jëfandikoo waaye nag loolu ñu bëggoon ñoo ne day ancien secrétaire d'État ba di Anthony Blinken daf ko daal di gàntal Blinken nag daal dinay réviser ba tey ngir ñu daal di mën a amal ab expédition maanaam ak yónnee ci ay armes yoo xam ne dafay dem ci Israël ndax jàpp nañ daal loolee dinañ ko policiers dañ koy jëfandikoo wala sax les colonnes civiles ñoom ñoo koy jëfandikoo ngir dal ci kaw ñi nga xam ni ñoo di israéliens yi wala sax ñu dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo di askanu palestiniens yi loolu kan moo tax moom mu daal di bañ am message boo xam ni Donald Trump daal na koy joxe mu ne bu dee seen dëkk nag dëkk la boo xam ne daal yàlla daal na ciy def tawféex dem leen ñibbi te ngeen laaj seen gouvernement yi ñi nga xam ne ñu leen jiite ngeen laaj leen ay compte maanaam daal ñu jox leen ay leeral mu ni bàyyi leen ci mbeddu Amérique yi ngeen di taxawal. mu ni bu fekkoon américains yi daal dañoo yaafuus rek lànk bañ a liggéey bañ a déclencher li nga xam moo di ab révolution mu ni du ngeen gis ab réew mu am solo mu mel ni États-Unis mu ni France tamit daal bu desoon rek téye ay loxoom en 1775 ba tey tamit du ngeen gis ab réew mu développé bu mel ni France mu ni daal bu dee nag da ngeen a bëgg a continuer nag moom di jouer seen politique bii nii di ngeen continuer nekk ci li nga xam moo di souffrance ci jamono boo xamee nag ñi nga xam ñoo jiite seen réew yi ñu ngi lekk seen alal mu ni nag bàyyi leen tamit di sukkandiku ci organisation mondiale de la santé ngir am ay médicaments yoo xam ne da ngeen koy fajoo mu ni ci at yi ngeen am daal da ngeen am ay médicaments yoo xam ne yéen a koy defaral seen bopp ngir leen ci seen ay feebar mu ni loolu sax moo tax États-Unis moom dafay quitté organisation mondiale de la santé mu ni dem leen ngeen laaj seen classe politique wala sax seen dirigeant yi nga xam ni ñoom ñi kat ñoo jiite seen réew te waatoon ñu fexe am ay taxaw ba ngeen mën a faju bu baax a baax bu ngeen feebaree
te ñoom sax lan moo tax maanaam ñuy daw rek di ñëw États-Unis di faju si bu fekkee ñoom dañoo am ay feebar ak ressources yi ngeen am yépp mu ni continuer leen ba tey di jouer li nga xam ne moo di politique tribale bi nga xam moom ngeen di jouer ba tey waaye génnil leen fi nga xam ne moo di suñu réew mu ni nag bu fekkee pare ngeen daal ngir gérer seen réew ni ngeen ko war a gérer ngir nag man fay jëlee ñi nga xam ni ñoom ñooy classe dirigeant yi fi nekk yi nga xam ni nekkuñu fi rek lu dul maanaam di leen nax ak yu ni mel comme ni ko français yi defee woon mu ni nag nation yi nga xam ne yëpp ñoo fi nekk ku ñu nekk daal yaa war a taxaw li nga xam moo di si population taxawaay bu am solo bi nga xam war nañ koo def mu ni même mu ni Amérique daal américain ñoom ñoo ko moom indien yi moomuñu ko nigériens yi moomuñu ko chinois yi moomuñu ko mexicains yi moomuñu ko waaye yeneen nit yu jóge ci yeneen réew it ñëw ngir maanaam jàpp ni daal fii moo gën a feex ñu nekk fi ñoom tam moomuñu fi nga xam ne moo di réew mii mu ni ñun nag dañoo xeex ngir am liberté waaye ngir accès fi nga xam ne fi la ñu toll mu ni nag bu leen neexee nag ngeen noppi di xaar ñi nga xam ne ñoo di malaaka yi wàcc ngi defaatal leen seen dal yi ci jamono boo xam ne yéen daal yéen a ngi noppi ministre ak gouvernement yi ak ñi nga xam ne ñoo di les commissaires yu ni mel di lekk seen ay milliards mu ni ñibbi leen ci seen réew te ngeen liggéey réew yi nga xam ni foofee ngeen dëkk loolu di ay kàddu yoo xam ni le président de la République des États-Unis Donald Trump moom moo ko daal di xamle jërë ngeen jëf.